kàddu bi maase ñëpp ay sànq bi ñëw ci yoon bi la ma ne mënoo ñàkk jël kàddu ndax ñëpp xam nañ sa diggante ak sëñ Mouhamadou Lamine waaye ñëpp xam nañ sa diggante ak Cambérène ak Yoff ak fépp fuy bërëbu Laayeen kon faw rek nga jël kàddu ubbi boo paree ma dinaa délivrer le message ci turu état di ñëwee ci turu président de la République donte moom mi ngi ci yoon incha allah jàpp naa ni amaana ëllëg mu teewal na ko ñëw andi suñu ziar ci bés bi nga xam ne ci agenda wu Sénégal bés bu am solo la muy woote suñu maam Limaamu Laay ren tombé 146e édition bi kon dañuy faral di wax ci proverbe de naan lu yàgg dëgg la muy bés bu am solo ci diine am bés bu am solo ci li ñu bokk ñun ñëpp muy le ciment national léegi fàttali nañ ni dugguleen ñu teew fi daan nañ fi teew démb ba barki démb ci yeneen anam ak yeneen statut ba léegi nag statut yooyu ngi fi ndax moo fi daan teew dama fi daan teew ci jëwu chef de parti doon fi teew ci teew ku jiite njabootu politique ci jamono joo xam ne yombuloon it ci ñun ñii doon dund cër boobu waaye ci képp koo xam ne ñu ngi jëflante yow ndax léeg-léeg ci géew bu ni mel ku jiitalul suñu borom rek dina jafe nga ràññee fan la politique yem ak fan la li ñëpp bokk yem ñaaree bokkul ba tax ci jamono jafe woon na lool léeg-léeg ba ci kilifa yi gën a mag yi sax ñu mun a dalal Ousmane Sonko ak ñi mu àndal te assumé ko ñi ko mënoon mooy bañ ñu ragal woon bu leen mere ak nu nit ki toll ci dayoo ak ndombu tànk bu mun ci tànk ñi nga xam ne ragaluñu woon bu leen mere xattaa sax mu doon nguur ñooñu ñoo mënoon di dalal Ousmane Sonko ci lu ne fànn dalal ko ci li ñun ñëpp di filmé te du ñu am luñ ci ragal fii nag bokk ci ndax buntu Laayeen dafa am comme sa doon buntu bu ubbeeku ci ñun fii bokk ci ndax moom mii yàlla teg tey muy xarit bi ci jamono jooju mu doon parole daf ñoo mës a ubbi buntam suñ ñëwee toog waxtaan ci biti ànd dugg waxtaan ci biir bu julli jotee mu jiite ñu julli su lu ne fànn loo xam ne dëgguñu ko kon cër yooyu mu ngi fi ba léegi li ci yokk mooy maanaam jóge nañu ca benn wàll ci kujje gi dem ci beneen wàll loolu rek a fi soppi waaye li ci des yëpp mu ngi fi ba léegi kon tubaab dafa ne qui peut le plus peut le moins bu dee ci bi muy jafe ak bi muy xat lañ ko doon def waxuma laa tey ci suñu yàlla féete ñu fiy ñëw nag ak xol bu sedd buy ñëw fi sans contrainte xam ne suñu kër lañ ñëw suñuy mbokk lañu seet si waaye tànku tiyaaba lañu dox si ndax xew-xewu diine la wooteeb nit yàlla la di woote bu am solo kon sëñ bi ñu ngi leen di féetee suñu collègue di wax ni nag suñu yéene ci diine ji du ma dañ ci di ko fàttali parce que réew boo dem rek dafa am gëm-gëmu te nit balaa ay mbiram mun a ñoŋee mooy nga fexe ba mbirum diineem dëppoo ak mbirum àddunaam doonte àdduna ak diine ñoo ànd ba tax nag
yéene ko sell la fës la koo xam ne am nañ moom léegi fàttali na ci yenn jaar-jaar yi ak yenn diabolisation yi daal am fu ne ñu dem fa ne ñii dañoo bañ diine gi wala dañoo contre mag ñi wala bu ñu ñëwee lépp dina bloqué waaye yàlla moom ay mbirum du mbiru benn fan lañ naan ku say noon ñawal mbubb bi boo moytu du jot dëgg moom boo ci nekkee dañ ciy sax rek te xam ni yàgg moom rek mu mujj yàlla nga def na tey ci coobare mu jaarale ko ci loxo Sénégal yi ñu dénk ñu war a doxal réew gaw ma ni diggante boobu léegi dina dellu si la fi gannaaw te luñ doon def lu fi état doon def benn ñoo ngi essayé góorgóorlu malgré situation bu ñu fekk réew mi situation bu difficile boo xam ne ñëpp xam nañ ko ba ful ko bu baax a baax loolu nag yéene la rek buy door yàgg naa ko wax ren budget 2026 bi ñu dugg moo yoon premier budget boo xam ne voté nañ ci ay crédit yoo xam ne dañ ko jagleel diine loolu musta am Sénégal budget culte ñoo ngi koy doog a dugal ne ni ñuy dugalee budget ci njàng mi ci paj bi ci infrastructure yi lépp loo xam ne soxla nit la jàpp nañ ñi lu jëm ci ruux ak li koy defar noonu la doonee un besoin ba ñu war ko budgétiser waaye def ñu ko rek ci wàllu spiritualité dañ koo def ci wàllu état ndax état ay nit a koy doxal réew ay nit a koy doxal nit yooyu nag pour ñu mën a doxal réew mi ci anam bi baax il faut ñu jàng ñoom seen bopp il faut ñu tarbiya leen il faut ñu yar leen ci seen gëm-gëm ba nga xam ne bu ñu leen nee lii moomoo ko lii waroo koo def lii waroo koo jël te ñu jàng ko ñoom ci seen diine nañ xam ne lii bu ma ko jëlee ëllëg naa ko layoo sama bopp loolu ci liy defar état la kon dimension spirituelle bi dugg na waaye dimension temporelle bi dugg na ci li ñuy tabaxee un citoyen moderne moo tax ñu dugal yooyu yëpp ne kon baax na état bi ndax budget boobu ci impôt sénégalais yi lay jógee mu boole ci loolu suñu gis-gis dañuy fexe toujours di ko méngale la ñuy jàng ci diine su ma nee diine nag yemale ma ko ci benn diine yemale ma ko ci benn tariix ndax ñaari di lay jeexee nga gis lu araam ci benn diine te dagan ci ko ci des peut-être nag ci wàllu aqida wala yu demee noonu mun na am différence waaye bul jël lii bul naan lii bul def lii loolu moom diine ko yem bokk presque moo tax ci suñuy doxalin dañuy toujours essayer inspiré wu ci loolu nga xam ne jàngale yu sell la yu diine ci jàngale ma jël ci misaal bu gàtt rek fa lay tëjee ci njàngale Maam Limaamu Laay ak yéeneem ci ormal nit ñëpp ba xeebante dañ ci diggante nit ñi ñu bañ a di xool nit di ko xeeb ci mbindam wala ci askanam wala ci kuréel bu mu bokk wala ci sant gi mu sant wala ci colkaam moo tax jàngale yu bëri mu jàngale ko ci ba ci nit ñi tuddante di woonte noonu ba ñiy solo loolu bokkul ak communisme nag wala bëgg a forcer ni ñëpp dañu war a toll déedéet yàlla moo bind moom rekk am waaye tollaloolu ñëpp bu ko neexoon ñëpp nekk ay milliardaires te du wàññi dara ci am-amam bu ko neexoon ñëpp benn xeet rek la ñuy doon te du ko wàññi dara ñëpp dañuy weex tàll wala ñuul kukk ñëpp di làkk benn làkk waaye nag moom la soob mu créer ay différence te lan moo ko andi innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila li ta'aarafu loolu rek moo tax mu def bëgg nit ñi di enrichir te ci seen différence parce que tey ku jógee fii dem Casamance
di nga gis beneen xeetu dundin beneen xeetu toggin beneen xeetu lekkin te loolu enrichissement lay doon waaye loolu différence yooyu warul tax xeebante am suñu diggante moo tax Maam Limaamu ci njàngaleem bu dee nañuy soloo ñii def ko pour parce que dafa bëgg wane ni ñëpp ñoo tolloo ci am ak ci mën-mën waaye kenn bañ a xool sa morom ba ñu xeebal moo tax mu def ko ba ci tuddante gi ñuy tudd ba kenn xeeb sa morom ci santam wala ci askanam moo tax mu koy def loolu nag kuy jiite état benn ci sa préoccupation bi gën a essentiel loolu la doon mooy li ñuy wax équité territoriale waaye équité diggante nit ñi mooy fexe ba kuy doomu réew mi rek bu desee dul séddale li askan bi am ñu def ko ci maanu ba nga am ci sa wàll moo gën ñenn ñi rek féetewu mbir mi ñetteel nekk ci benn wàll gi mu andi noonoo ak adversité wala inimité kon même ci jàngale diine yi ak mag yu baax yi jàngale mën nga ci am lecture ci la ngay def yow ci wàllu état kon yooyu yëpp ay enseignement yu am solo la moo tax ñu war a gën a fonk suñu diine yi fonk suñu kilifa diine yi te di am lecture ci seen jàngale lecture boo xam ne day weesu rek mbirum spiritualité waaye ba ci li ñuy dund ci temporel mën nañ ci jàng lu bëree bëri kon sëñ bi ñu ngi yewale kàddu bi di féddali kóllëre gi bu baax a baax a baax ñëpp xam nañ ni moom sama xarit la bu baax a baax sama kilifa la sama sëriñ la waaye nag dafa yor ay visite léegi rek nee na ma jox ma ndox bi ba tey si nee na ma ndax ñi day ñëw dëgg sama xuloo ma ne ko xuloo du am ndax man loo wax rek nangu na kon di féddali kóllëre googu ci suñuy tur ak turu njaboot yi salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. barakallah. macha allah. jërëjëf Ousmane monsieur le premier ministre. dégg na sa kaddu. ki ñuy jox kaddu nag moom mooy Seydina Issa ibnu Chérif Abdullah. ah xalifa bi nee na tontu la benn baat la sax monsieur le président de l'Assemblée nationale bismillah bay ma teel salaamaaleykum wa rahmatullah. xam nga moom dama ko waxoon ne ko bu ñëwee waxal rek benn yoon ndax message am la nit ñi di xaar moom la ñuy déglu waaye générosité rek moo tax fu ñu dem mu bëgg ñu jiital te limite sax ñun day xaw a diis lool ci ñun wax après moom comme nag daanaka joxe na message bi ëpp solo ñun kàddu yi sàkku ñaan la rek ndax dañu am yaqin ni bu ñu wax l'exception sénégalaise daa fekk ne xëy na am na loo xam ne ñun gisuñu ko te suñuy awliyaaw yi ñu yàlla jagleel baaxee ñu ko ak seen njaboot làqu fa ñu làqu di def la ñuy def ak di dóor la ñuy dóor ba saa su nekk Sénégal di wéy di nekk l'exception sénégalaise ñaan googu nag nga xam ne yàlla may na leen ko di nangu seen allahuma moom rekk lañ leen di ñaan ngir jàmm gën a sotteeku ci réew mi ànd ak xéewal te ñu muurloo ko yàlla musal ñu ci seytaane ak noon bu feeñ ak bu nëpp ba li nga xam ni askanu Sénégal yaakaar nañ ko ci ñun ba wóoluñu dénkuñu jaarale ko ci moom mii di suñu leader politique yàlla def askanu Sénégal gis ci lu kowe seen njort te bañ ci am benn réccu kon sëriñ bi di suñu papa di suñu xarit bëgg naa nga ñaanalal ma ko bu baax a baax
moom ak président de la république ak mboolem gouvernement bi ak ñi ci administration yépp ba yéene bi ñu am naal ko ngir réew bi yàlla matale ko ba ñu def ci lu kawe seen jot kon sëriñ bi loolu rek mooy kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullah